bis boo njëkkee woor bisu altine nga njëkk a woor su boobaa fii taa'i ba'dal yaa'i nee na su boobaa fukki guddi yaag juróom-ñeent mooy doon laylatul xadri du àgg ci ñaar fukk sax mu ne laakin isaa tala sahru nusuki yawma sulaasaa'i fa laylatul haki Cheikh Ahmadou Bamba nee na bis boo njëkkee woor bisu talaata su boobaa ñaar fukki guddi yaag juróom mooy doon laylatul xadri wayen yelu bi yawmil arbu'aa fa innaha fii zaa'i ba'dal yaa'i nee na bis boo njëkkee woor bisu àllarba su boobaa ñaar fukki guddi ak juróom-ñaar booy doon laylatul xadri wayen yelu yawmal xamiisi ramadaan fa fii kajin bil jiimi tilka tustabaan nee na bis boo njëkkee woor bisu alxames su boobaa ñaar fukki guddi ak ñett mooy doon laylatul xadri amma isa bil jumatil hilaalu laaxa fa fii katin ala ma qaalu xanaa booba day moo gën a tee sori nee na bis boo njëkkee woor bisub àjjuma su boobaa ñaar fukki guddi yaa juróom-ñeent mooy doon laylatul xadri nga xam ne mën ngaa def laylatul xadri suba jot nga war a ji fa in yelu bi sabti yaa xaliil yi fa fii akil rumtil ka bi tabjiile nee na bis boo njëkkee woor bisub gaaw su boobaa ñaar fukki guddi ya ak benn mooy doon laylatul xadri amma isa billah di qad laa al xilaal fa fii kasin rumaha faqad tamal maqaal Cheikh Ahmadou Bamba nee na bu fekkee ne da ngaa njëkk a woor bisub dibéer su boobaa dong la laylatul xadr di nekk ñaar fukki guddi ak juróom-ñaar waaye lu mooy bis boobu laylatul xadr du nekk ñaar fukki guddi ak juróom-ñaar bisub dibéer rek nag bisub dibéer rek waaye fii maa xaaloo ahlul huda turaafiqul jumu'ata witran abada loolu mooy miracle bi mujisa bi mi ngi noonu bis yëpp mën na la koo wax nga jàpp nga ne waa ji day làmbatu day tatone waaye nee na dat bii ma lay wax ba yàlla di taxañ dénd bi bis bu ma la wax bu ñëwee guddi àjjuma lay tombé bam ñu ko waxee léegi de mat na téeméer waaye radiyallahu taala anhu lam ñu waxoon ba tey soppi kuul kooku day xanaa mën nañoo jàpp ci waxam